dal leen ak jàmm ñu xëy tàqanit yéenekaay xëyandoo naka tàmbale ko indépendant yéenekaay indépendant moomee dikkat na ci dossier Adji Sarr ak Ousmane Sonko nag jàppale naka kuréelu mbootaayu àdduna bi naka di ONU naka dal dina say sóob ay loxoom naka ci biir yéenekaay bi ki nga xamante ni moo di madame Sima naka bi nga xamante ni mooy secrétaire général adjointe des Nations Unies directrice exécutive d'ONU Femmes naka moom itam la mu xamle rek moo di ci biir yéenekaay bi moo di démarche bi ñu tag rek justice sénégalaise moom dafa yéex lool waaye itam loolee bokk na ci naka ñu dal di koy ñaawlu bu baax a baax waaye itam ñu fexe rek ba jàpp procès boobee ñu bëri nag ñu ngi koy sàkku naka waaye bu saa si demee mbir ma situation Adji Sarr nag si jamono ji naka nga xamante ni moo ngi dund rek dina bëtu loolee naka waa ONU Femmes ñaawlu nañ ko ak naqar nañ ko bu baax a baax waaye itam yéene kaay bi ne ndax candidature Ousmane Sonko bi mu daal dee fësal naka si Pastef ak tournée nationale politique bi mu nar a amal est-ce que nekku ne loolu naka moo bëgg a yëngal dossier boobu nag yéene kaay bi naka dossier boobu naka boo moyul ay fan yu néew naka daanu ko jiqartiwaat ngir rek leeral ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr bi nga xamante ni moo ko dëkkoon a jiiñ ne naka da koo dal dee violé teral yéene kaay di kaat ci leneen te moo di 1 an bi nga xamante ni Alioune Badara Cissé def na ko si biir suuf gannaaw ba mu dëddoo àdduna ni ki daaw naka koo koy nekkoon na médiateur de la république boo xamante ni liggéeyam kenn dootu ko natable si biir réewum Sénégal loolee tax nag dëkk dee ji naka gaaña di ko delloo njukkal nag ndax jàpp nañ ne fintoon yi naka nekk na kenn koo xamante ni manqué na lool Sénégal ndax liggéey bu rafet bi nga xamante ni jot na ko fee def naka yéene kaay bi li teral kookee la xëy fësal leneen ci li fës naka ci l'observateur moo di jàppalante judiciaire diggante réewum France ak Sénégal le New Deal naka la ko yéene kaay bi tuddee ndax ñaari convention yoo xamante ni signé woon nañ ko ci septembre 2021 ñu présenté ko mercredi bi ñu weesu foofee ca conseil des ministres loolee naka yéene kaay bi xëy na ko fësal ndax la mu wax li rek moo di fukki fan ak juróom yoo xamante ni ngir ñu extrader ay personnes yoo xamante ni si dañ leen di toppee wàllum infraction pénale loolee nag yéene kaay bi di l'observateur xëy na koo fësal leneen ci lu fës naka ci yéene kaay nag Vox Populi moo di màggalu ko Touba bi nga xamante ni bés ba naka jàpp nañ ko fukki fan ak juróom ci weeru septembre ci atum 2022 naka gannaaw fukki fan ak juróom ñett yoo xamante ni si daanu si jublu ci ay ñaan waaye itam def li nga xamante ni si moo di ay recueillement ngir rek suñu borom nag mun ñu ko defal yéene kaay bi ne naka 18 safar ba tàmbali naka yéene kaay bi ne naka ndiki tey ji mooy benn fanu ko safar naka laataa ñuy dem naka ba fukki fan ak juróom ci weeru septembre ci atum 2022 ci bés boobee nga xamante ni ci lañu war a màggal naka safar go l'évidence yéene kaay mel ni naka ko moom ko xaw a jaaxle naka ci li nga xamante ni moo di électorat Benno Bokk Yaakaar bii deltu ginnaaw saa su ne ndax local yi naka dafal deltu ginnaaw législative yi dafa deltu ginnaaw loolee naka yéene kaay bi ne xëy samp ab laaj ana lan moo tax rek waa Benno Bokk Yaakaar moom di wéy di gën a perte rek seen électorat Macky Sall ci biir yéene kaay bi loxo daal gémmiñ mel ni naka ci sa ngéem ci mbir mi nag direct news leneen la dikkaat naka te moo di rek li nga xamante ni moo di tir groupé bi ñuy waadu gonek Lat Diop bi def contre Ousmane Sonko nee na naka li ko dalee Guédiawaye Touba Thiès ba Pikine ñoom ñëpp lañu ñoo booloo naka jàppale Lat Diop la ñu bëgg rek moo di ñu àtte diggante Ousmane Sonko Adji Sarr ndax dossier bi booba ak léegi moo ngi tere ne te kon nag loolee dañ ko war a leeral li leeragul ci bopp yéenekaay yi naka moo di réew mi quotidien xëy na koo fësal moo di diggante Ousmane Sonko ak Karim Wade yéenekaay bi naka mortal combat la ko tubbee ndax ana kan ci ñoom ñaar rek moo war a doon naka le potentiel candidat ci opposition bi ndax ci jamono ji kee mu nga ca droit kii naka ñu ngi koy toppee mbirum viol naka te mbiram dara leeragul lee tax yéenekaay bi naka dal di koy fësal naka moom diggante Ousmane Sonko ak ki nga xamante ni si moo di Karim Wade ci jamono jooje Dakar Time ne ne naka yéen a ngi wax Karim Wade ak Ousmane Sonko waaye am na keneen koo xamante ni ab potentiel candidat la ki nga xamante ni moo di Déthié Fall naka yéenekaay bi ne na ab polytechnicien ca Palais ba na ab samp ab laaj woo xamante ni ndax loolee dina mën a nekk moom Déthié Fall ndax ci jamono ji waxagul waaw waxagul déet ci jamono ji nga xamante ni ñu bëri nag ñoo ngi fësal seeni candidature ngir dagaan baatu askan wi ngir rek mën a doon rek ab président de la république Tribune yéenekaay di kaa ci leneen moo di rek futur chef du gouvernement naka Idrissa Seck naka moom ci jamono ji moom ña ngi xiini mii ni ndax naka doo moytu ndax du doon premier ministre Macky Sall ndax copte nañ ko réunir famille libérale bi naka ngir raffermir les liens foofee ca Touba yéenekaay bi naka Idrissa Seck est-ce que nekku nag dina mën a dox loolu lu mu ci doon lu ne Aly Ngouille Ndiaye Abdoulaye Daouda Diallo Antoine Félix Diome en ligne de mire nag ñoom ñëpp ngi taxaw Aminata Touré moom au perchoir Pape Diop au ACT ndax daanaka nag yéenekaay bi naka mbir mi ne fi mu ne nii naka séddoo nañ ko ba noppi de waaye naka dara leeragut ci ndax ki nga xamante ni moo yor cëggal gi am di président de la république waxagut ci Idi perdu dans son jeu de yooyu naka jàppale naka l'info yéenekaay moom la dal dee fësal nataalu Idrissa Seck naka mu xëy sa ngéem lool mu xëy koo fësal nee na Idrissa Seck naka ci jeu bam doon def naka da ci réer mer critique yéenekaay dikkaat ci li nga xamante ni moo di présidentielle yu 2024 ay candidats yoo xam ne dañ leen a enchaîné par des drames justice wuy leen naka bokk na ci nag 14e législature bi la mandature des grandes gueules naka opposition parlementaire Abdou Mbaye naka moo ngi woote rek ngir ñu fexe rek ba noppiloo ñi nga xamante ni si ñoo di def ay clivage politique PDS naka Guédiawaye ñoom ña ngi sàkku rek le retour de Karim Wade fi nga xamante ni fa la nekk di Qatar APR Guédiawaye naka jàppale nag jamono ji naka ñoo ngi ci mbiruma Ousmane Sonko Adji Sarr nee na amul leen loo xamante ni si daanu ko wax te waxuñu ci diggante Ousmane Sonko moom ak Adji Sarr jamono ji nag jàppaleen candidat yooyu nga xamante ni si daam justice moo leen enchaîné bokk na ci Khalifa Sall Karim Wade ak Ousmane Sonko cay politique ñoo ko dégg